أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi tedd yi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu lislaam jàmm yàlla ak yërmaane bu barkeem yàlla na ko yàlla doole sot sunu kaw yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mokhtar Dioum taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam tey nag mooy suñu fukkeel ak ñeenti jataay ñoo ngi ci page 15 mbokk yi kon ñi ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu tey ñi ngi war a tàmbalee ci li suq dawa man futuhatin akunu biha bushra liman bi hudal islami qad daana mbokk yi sëriñ bi nee nañu lii suq sun borom yàlla nga ma womatal dawa man ba faw futuhatin ay ngañaay lu ma dugg rek génn ci ndax tubaab bi kat bëggaloon na ma jële fi waaye amu ci ndam bëggoon na ma xañ samaw ñooñ waaye amu ci ndam kon nag sunu borom yàlla nga ma womatal rek ay ubbeeku ay ndam luñ ma dugal ma mucc ca luñ ma jéemal mu naax saay akunu biha su ko defee ndam yooyu nag ma man koo nekkee ma nekkee ci ndam rek di ami ndam rek busra yoo xam ne day bégale li man képp koo xam ne xod daana day sax ba faw di dundal rek bi hudal islam ci jubuk islam koo xam daa nërmeelu rek nekk ba faw sax ba faw teg tànkam bu dëgër ci njubug lislaam ñu koy bégal nag kon képp koo xam ne bëgg naa baax képp koo xam ne baax na nekk na ci nam war a nekkee kooku faw du mën a bañ sëñ bi faw du koy bëgg ndax sëñ bi loolu la ñaan boromam yàlla nga ma womatal ba faw mu sax ma amee ngañaay yoo xam ne damay nekk ci barkeem ngañaay googu laay nekkee mbégum kon sëñ bi mbég la mbégte la ci kan ci ki nga xam ne daa sax ba faw teg tànkam ci njubug lislaam ki nga xam daa nekk ca la yàlla gërëm daal kooku sëriñ bi mbégam la kon képp ku baax rek sëriñ bi sa mbég la mu ne anta al alimu alladi allamta xisbaka ma faaqu bi tayyika midaanan fa midaana mu ne anta yow sunu borom al alimu yaay ki gën a xam alladi yow mi nga xam ne allamta xamal nga xisbaka sa kuréel ba maa lépp loo xam ne faaqu rawee nañ ko faaqu kawee nañ ko bi tayyika ci taxañ goo leen taxañal midaana lef ba fa midaana toppaat ab lef yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki gën a xam moom moo xamal kuréelam xisbullah yàlla moo leen xamal ñooñu nitu yàlla yi yàlla leen xamal loo xam ne rawee nañ ci te yàlla fekk di leen la taxañal yoon wa dafa guddoon lool yàlla gàttanal leen ko dëxëñal leen ko gàttanal leen ko ba fa ñu gaaw a yegg fañ bëgg a yegg fa seen borom kon loolu ci yërmande yàlla ak mbaaxu yàlla ci la leen gàttalee distance ba ñu gaaw a yegg ca yàlla ci nañ ko bëgg a yeggee kon yàlla yow yaay ki xam ba xamal sa gaa yooyu ba ñu mën a yegg fa ñu war a yegg nga taxañal leen yoon wi kon ku bëgg a baax rek boo góorgóorloo jéem a baax sun borom dalay yombalal xëccal la gaawal la ndax moom lu baaxam dafa bari te amul fenn fu mu yam yow yaay ki gën a xam yaa xamal sa mbooloo moomu nga xam ne raw nañ ci nga tënkal leen yoon wa ba ñu gaaw a yegg fañ bëgg a yegg kon nag kawin liyal yawma taysiran yusahilu lii saaban bi ijaadi maa qad kaana fuqdaana kawin liya yàlla nga ma nekkal al yawma taysiran ci jàppandal ci yombal yàlla nga ma nekkal ci yombal yusahilu lii bo loo xam ne dina yombalee ci man saaban lu jafe yàlla nga ma nekkal li aji koo xam day yombal rek koo xam day jàppandal li yombalal ma lu jafe ci jàppandal googu yombalal googu mu ma nekkeel moom sunu borom ci lay yombalalee lu jafe bi ijaadi ma ci amal ma lépp loo xam ne xad kaana nekkoon na fokk daana du doon lu ñu ñàkk loo xam ne amuñu ko woon yàlla nañ ko sunu borom def ba nu am ko ci ay may ci ay kawe ci ay maqaamaat ci ay daraja ci luñ bëgg ci suñ borom rek lépp luñ amutoon rek yàlla nañ ko am ci suñ borom lépp luñ amutoon ci ngañaay tamit yàlla nañ ko am lépp luñ amutoon ci ak kawe ak loo xam doomu aadama dina ko xemmem ci digganteem ak boromam ci lu muy ñëwee keneen ci nitu yàlla yi yàlla nañ ko yàlla may ñaan gu kawe la de waaw kon nag
biñ koy jàng rek ñun ñi ngi ñaanale loolu ñu nit ci sëñ bi moom lu mu ñaan rek boromam ndax dafa jubóog boromam mu ne sabit janaabi wa saddit mantiqi waqini laxnan bi aadaami ma qad kaana wujdaana mu ne sabit yàlla nga saxal janaani sama wet yàlla nga saxal li jëm ci sama wet wa saddit ta nga dëgër mantiqi sama kaddu waqini ta nga fegal ma nag ginnaaw boo dëgëralee sama xol boo dëgëralee sama xol bi nga xam ne mooy dëxëñukaayu sama jëmm ji ak lépp lu bara bàyyeekoo ci man te nga dëgëral samay kaddu yàlla nga ma fegal nag laxlaan ci loo xam day yàq wax joo xam ne bu jubee rek bari lum yàq loolu mooy lax na bi adaami ci wax jooju nag mu dem ba ñàkkal sax maa xadkaana loo xam ne nekkoon na wujj daanaa doon am nit ki am dara mu wax goo xam ne dem na ba wax jooju yàqal ko lu mu amoon mu catu boppam wala mu aawlu wala yu mel noonu wala yooyu yëpp daal suñu borom musalal ci suñu làmmañ ba loolu buñ ko def di ñàkkal loo xam ne amoon nañ ko te fekk wax mënu ko yóbbee kon wax day am lu muy yàq kon la ko yonent bi waxee woon rek dina wax lu yiw wala ngeen noppi wax yiw wala noppi nit ki daal nay fexe rek lu génnee ci kàddoom rek lu génnee ci làmmañam rek da doon loo xam ne des koy mën a déglu des koy mën a dégg mu doon lu rafet kon loolu nañ ci góorgóorlu loolu lañ war a jàngee ci mbind moom sëriñ bi jeexalee ci page bi ñu tim nga xam ne fi lañ yamande ba beneen incha allah mu ne yassir li yal yawma yaa wahaabu jumlata ma arju wahab li taqdiman waru jaxaana yassir li yàlla nga jàppandal yàlla nga yombal yow sunu borom al yawma bis tey bii yàlla nga ma yombalal yaa wahaabu yow ma yaakoon bi yaay maye lépp soxla woo ci dara lépp mën nga koo maye yow sunu borom jumlata ma yàlla nga ma yombalal yow ma yaakoon bi jumlata ma lépp loo xam ne arjo yaakaar naa ko lépp lu ma yaakaar daal yàlla nga ma ko may wahab li ta nga may ma toq di man ak jiitu waru joxaana ba ak sama gannaaw lépp nga defal leen lu ñu bëgg waaye nga may ma jiitu ci ñoom ma nekk ci seen kanam di leen wommat ca lañ bëgg di leen di ca yow li nga bëgg mooy nag nu mu gën a baaxee na mu gën a jubee rek kon nag yàlla nga ma may loolu te boo ma mayee loolu nag nga may ko ñu nekk sama gannaaw nag kon nag moom day ñaanal boppam ñaanaale li ñekkal ci ginnaaw ñëpp mooy la neex yàlla daal lay ñaan yàlla waaye mi ngi koy ñaanal képp ku nekk ci ginnaaw war a joxaana ak képp ku topp sama gannaaw ne ci man di am lu mu yaakaaree fi man daal la mu yaakaaree fi man na ko am kon nag nga gis ne kon dëgg daal moom day xemmem loo ay xéewal di la yaakaar loo ay xéewal di dolli ay xéewal ak kaaraange ak sa diggante ak sa borom di ko gën a defar rek ndax da lay xemmem loo ay may yu baree sa diggante ak sa borom kon nag mbokk yi lu ci doon noonu rek ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom jéggal ñu ko waaye li ci doon noonu yàlla nañ ko soññoo yàlla may ñu nopp yuñ ko déggee may ñu cër yuñ ko jëfee ngeen ànd ak seen mbokk Makhtar Dioum taalibi Serigne Makhtar Sylla imam salaamualeykum wa rahmatullahi